ഇഖ്തിലാഫില്ലൈലി നക നെക്നച്ചി ഊതലെ ഗിമു ഊതലെ ബച്ച ഗുദ്ദിഗി വനാരക് ബച്ചക് ബി വമാ ഖലഖ അഗ്ല ബിന്ദന കുല്ലാഹു യല്ല ഫിസ്സമാവാതി വൽ അർദി ചാസ്മാനക് സൂ ലായതിൻ കൗതിവല ലി ഖൗമിൻ ഞാൽ നിൻ ഞോ ഖംന യത്തഖൂന ദനഞ്ഞു രഗൽ ഞാൻ ഞോ ഇഞ്ഞു രഗൽ ആക് ഞാൻ ഞോ ഇഞ്ഞു വെദ്ദി യല്ല ആക് ഞി കൊരഗലു കുച്ചി നേക്കലൻ മോദിക് പയം ബൂർനേ ഇനല്ലദീന നക ഞങ്ങ ഖംന ലായർജൂന ദുനു യാകാർ ലിഖാന ദജഗ്നുൻ ഇല്ലക് വറദു ഗരംനി ബിൽ ഹയാതി കി ദുണ്ട ബി അദുനിയാ ബുദാജി ജഗേ വത്മഅന്നു ഞു ദൽ ഖൽബി ആചി മോം വല്ലദീന ഞങ്ങ ഖംന ഹും ഞോം ഗാഫിലൂന വൈ സഗ്ഗന ലഞു അനായാതിന ആചി സുഞു അൽഖുർആൻ ഉലൈക ഞോഞു മാവാഹും സെൻ തപ്പുവായി അന്നാറു മൈ സഫറ ബിമാ കാനോ ചിരി ഞക്കൊനി എക്സിബോന ദി ഫഗ്ഗുകോ ഇനല്ലദീന നക ഞങ്ങ ഖംന ആമുനു ഗംനി വാമിലോ ഞു ജഫ് الصالحات فرتينا فيلي ياديهم دنا جبلين ربهم سين برم بيمانهم سين گم تجري دي دو من تاتيم سين سوف ارن هاري يليين في جنات النعيم ني نك تي الجنه يقول دعواهم سين نيان فيا تي الجنه موي سبحانك اللهم سلني يالنا ليو يال وتحياتهم سين نيو فيا تي الجنه سلام موي سلام عليكم واخر دعواهم سين مجك نيان بو ني دوغال جنه ان موي اي الحمد لله تنت نيلنا يال رب العالمين yalla mi nga xamne moy borom binde fi mu ñew ci jikko dama adama ni mu yakamte aw ay bu ay ñewé ku nekk da ngay kër kër yi jëm ci mu ne bu ko yalla defoon melon ni ñom fekkon na adina tukki mu ne wala yuajjilu fekkon dana gaawal lahu yalla li nasi ci nit ñi ashar aw ay isti'jalum kom ni ngoy yakamte bil khair ci yiw fekkon la qudiya fajeef jeexaleef ilim ci ñom ajalum seen dik fa nazaru ñu bay le jene ni nga xamni la yar jona duñu yakar liqana dajje ñun ñu bayileen fi tughyanim ci seen bewga yaamona ñuy dengi ab aw qa'iman wala mu nek daaji taxaw fala ma kashafna buñu uññe anu ci mom durahu laram ga maramu rombu kan lam yad'una mu ngi melni musu ñoy ñaan ila durrin jëm ci lor go xamni ma soo laal nako kadalika nak nonu zina la rafetale fe lil musrifin ñal way yaqe ma kanu li ñu nekkon ya'maluna di def ko wala qadalakna alak nañ alquruna ma si min qablim lin jitu lama dalama bañu togné wajaatum dikal len rusulum sen yeninte yi bil bayinati ci lay wex wa ma kanu nekkun li yu'minu digam kadalika nak nonu najizi lañu fe alqawma ninya almujrimina ñi doy def bakkar suma jaalnaakum ñu def len ñu mujjel len khalaifa ngeen di way wutu filad ci suuf min baadim gannaaw bu ñele alko lenan zora ñu seen nak yenit kayfa ta'malun lan ngeen di def ak nu ngeen di mel bok na ci dagay mushrikone yi dañu ñew na yenen tibi dal andil ñu alquran ju bokul ak gi ndax gi mom mënu ñu ko gëm ndax gi dafa ngañ suñu yalla yek suñu xeram yi waye bo ende benen kon nu gëm la kon nu top la yalla ne wa iza tutla ndem def na jang alim ci ñoom ayatuna suñu alquran bayyinatin mu nekk daaji leer qala wax la jëne nga xamni la yar juuna yaakaruñu liqana dajje ñun ñu ne iti andil bi qur'anin ci alquran ghayri azabu may bi aw badilhu wala nga soppi ko kul waxal ne ma yakunu du nekk li ñeel ma anu badilo may soppi alquran min tilqa'i nafsi ci sama wali bop ina tabi' der may top ila ma yuha to may la def nako wayu ilay ji may ci man inni man akhafu dina ragal ina asaitu nem moyna rabbi sama borom adaba yawmin mbugalam bes azim budaji mag kullu waxal ne law sha allah bu nekhon yalla ma talawtu duma ko jangam alquran alaykum ci yeen wala adrakum duma len gëna xamit bi ci alquran ndax set len ko faqalla bisu saxona fikum ci yeen umran abdundu min qablihi ñëkk ba alquran di wacc te xawmu won dara afala taqiluna qana amule ni xel kon tay suma ne dañ ma yëni deug la ko wana dalamu kan mo gëna mëna togn mi mëne ftara kuy dudal ala lay waral yalla kadiban ay nar aw kaddaba wala mu weddi bi ayati ci alquranam innahu limir la yaflu du taxe almujrimu def ko ti bakari wayabuduna ñi ngay jaamu min doni lay dudul yalla ma la yadurruhum lo xamne du len lor wala yanfa'um du len jeriñ wayaquluna ñi nga naan awlay ñi de shufauna ñoy suñu way ramu endalay fa yalla kul waxal ne
atanabiuna allah ndax da ngeen di waxal yalla bima la la ya'lamul muqamut fi samawati yalla qamut ci alakhir ken kuy ram di dugal ken aljanna yalla qamuko xana ngeen beug waxal yalla nak ci asmanan fi suwam fi adinam si lu muqamut subhanahu selñel na yalla wa ta'ala jombana ama yushrikun ci liñ koy sakali morom ma kana nekul nasu nitña ila ummat lumay aw xet waye ratna wadi wenn ben xet lañu won ci wara gëm ben bur waye faxtalafu wute nañ walawla kalimatun donte ko nak bat sabaqat bu jituna min rabbika ci sa borom donte li yalla waxon ne xet yu muhammad duma len def dara dama len bayyi ba yawmal qiyamah do len fay bu lol amuton la qudiya fekkona jeexalef baynum sen digeunte fima kanu ci lañ nekkon yaxtalifun la qudiya tef kon baynum fima kanu fi yaxtalifuna di wute wayaquluna ñinga nan lawla unzila te wacce ali ci yenenti bi ayatun kawtif min rabbihi mu baye ko ci borom qul waxal ne innamal ghaibu naka qam qam bi fadriya lillahi ñel na yalla fantadiru mu ñindiku len inni man maakum andak yeen minal muntadirin bokk na ci way mu ñindiku ya bokk na ci jikko dama dama way za zaqna ndem mosal nañu annasa nit ñi rahmatan yirmande ak jamma min baadi darra gannaaw ak lor masatum gulal len iza ci betten lawum ñene len makurnaay fexé fi ayatna ci suñu alquran qul waxal ne allah yalla asraw mo gëna gaaw makaram ci dogal inna rusuluna nak suñu yoninte ya yektubone ni ngay bindu ñu malaaka matam quran lepp li ngeen fexé wo yalla allazi moy bur bi nga xamne yusayyirukum dana doxal len fil barrija jeerija mo len cey doxlo wal bahri geej hatta iza kuntum ngeen nekk fil fulki ci gal wajaray nañu daw bi mak ñoom bi rihin ci ngelaw tayyibatun lutay wa farihu ñu beg bi ya ci lolu jaar ha dikal ko rihun ngelaw asifun wudaji riddi wajaawum dikal len al mawjudu suwa fi kulli makan bepp wa danno ñu jort nanum nak ñoom uhita limifna biim ci ñoom daaw la nga gis ñu ñaan yalla mukhlisin ñi ngay selal la woñel yalla diin ak top nan lay nan jana su fekke musal nañu dey minazi ci jakare ji la nakuna na dana nu nek min shakirin ci way santaya falaman jaw ba musalelen izawum ci betel ñom ñep yeb xuna ni ngay bew filad ci suuf bi geyri haqqi ci la dul deug ya ayyuhan nas ay yen nit ñi inma baghiyukum nak sen ak bew ak sen ak reer ala anfusikum warna sen bop ku ci nek lu mu reer wala mu bew ko bopam la koy def mataawul hayati xewal ak dund bi dunya ba daaji jege so marjaum sen marjaukum sen delu way ilayna jëm ci na ci ñun fanunabiukum nu solelen bima kunum ci la ngeen nekkon taamaluna di def ko inma masalul hayati dunya nak misalama adina kama yin mangi melni ki ndox mo xamne andalna wacce nañ ko min samaayi ci asman faxtalata jaxaso bi ci ndox ma nabatul ardi gancax ak suuf bima yakulu amna ci la dana lek ku nasu nit ñi ci gancax ga wala naamu amna lu jurgi lek hatta iza khadat ba japp al ardu suuf zughrafa taram ya wa zayyanat murafat wa danna jortu alwa wa suuf ni anum ñom qadiruna way atan lañ ci alaya ci lolu ata dikal ko amruna suñu mbir lay lañ ci guddii aw naran wala ci beccëk fa jaalna ñu mu jël ko hasidan mu di ngobef kaan lam taxni danaka musul sax bilam ci dembasa kazalika nak non nu fasil lañuy birale alayat alquran li qawmin yenen ño xamni yatafakkaron dañu xalaat wallahu yalla yad'u moy wote ila daris salam jëm ci karuk jamagi te moy aljanna wayadi yalla moy jubal mané shaaw ku ko neex ila siratun jëm ci yoon mustaqim wu ne ciow li leji ñal ñi nga xamne ak sunu rafetal nañ ñal na len lal al husna al janna wa ziyadatun ak la cey doleku moy xol jëm yalla ja wala yarhaq du yek wu joom sen xar kanam qatarun pend wala dillatun du ciagen troxtane ulaika ñooñu ashabul jannati ñoy borom al janna kum ñoom khalidun way sax lañ fi ya fofele wala jëne ñi nga xamne kasabu fagu nañ sayati yu ñawi jazaa'u sayyatin fayak lu bon bi misliha kam la wa taraqum dana yek len dillatuna troxtane maalum de di ñeel leen min laay ci yalla min asmina ji musli kaan ma wax xiyat danaka murifna u joom seen kanam ya qitanaaw daggit min leeli ci guddii mudriman gudda ji lendam ulaayika ñooñu ashaabu naari ñoy borom safara hum ñoom khalidun way belu lañ maana way sax lañu fiya ci safara soosule bayina lool mu ñew ci benni masat ci masa masaa yawm alqiyamah lamu ca bëgg netti moy ay nité ngi ni naxes na len ba jaamuñ yalla ba dajje ak yalla ñu seen ki len don nax nak ñi layo
yalla di att sen digenté ñu ne ko yow lan doon jaamu la waxoon nu def ko mu ne ah man de bu ngeen ma doon jaamu yi di yeguma ko man bur ne wa yawma nahshuruhum jangal ak ñoom bes ba dinañu fangaleen jami'an ñoom ñep suma naqulu ñu wax li legina ñeel ñi nga xamne ashraku doon nañu bokalé ñu ne yeen nak bu len jëm fen makanakum tok len seen bërepp antum yeen wa shurakaakum ak seen yalla yi yalla ne fa zayalna ñu daldi xajjalé baynahum seen digënté ñi ngën jaamo ngi ñi len doon jaamo ngi nilé wa qala wa shurakaakum seen bokalé na yalla ma kuntum na nga xamné ñi dey yen ñi tok dey ma kutum nekkulen won ta'buduna di jamu iyana nun masulen ñu jam té nak fa kafa doyna billahi yalla shahidan moy sédé baynana sun digenté wa baynakum ak yeen lolu fokk mu dal dama dama su nga dama dama dafa kacior bari nak wax né ci diw la aju wayé bu di waxé lu ko neexut mu discuter bu fa joggé kon nak ci sen bop rek lañu aju lolu motax bu ñu ñëwé ñoo ñuy ñëne dédé ñun dal jaamu leen ñu woon ndax buñ diglé lu baax ngeen lu leen neex ngeen def ko bu leen naqaré amu fi benn ndongu wala benn talib bo xamné bu sëriñ wax waxé lu ko naqari du lank day lank rek delu gënaaw motax ñoomit su boba ñu né ñun day jaamu leen ñu woon ma kuntum iyana ta'budun te yalla moy sédé baynana wa baynakum en tout cas in kunna naka nekkon ñun dey la ghafilina way sagane won lañ ani ibadatikum sen ak jaamu ci ñun musunu ko yek unalika fofa nak tablu laynatu kulu nafsin bepp bakkan ma aslafat lepp lu mu jitalon fofu le day dajek mom urudo delof len ila lay jëm ci yalla mawla moy sen borom alaqu moy deug wa dal reer na kerek anum walis len ma kanu lepp lu nekkon yefturona di dural ko yalla kerek du feñ bayina lol del ci na ci mushrikone yi ak di saxal ne yalla kenn la amul jenn aji bokale mu nekul waxal ne bu fekke wërseuk bu ñëwé amna ci ku mu joggé ku duhur yalla amna ko ci sante ku duhur yalla mu yalla ne nan waxante deug man yarzuqukum kan mo len di wërseugal ndox min as-samaa'i mu baye ko ci as-samaan wal ardi kan moy saxal gantax gi ci souf lola mune na ngeen ma ca tontu bu fekke da ngeen di sante ko dun man ben ngok tontu ñewagut mune amman yamliku ana kan moy mom sama ab deg kan mo def ci sa nopp yi ba ngay deg wala basara kan mo la jox ab gis lola tontu ñewagut mune benen waman yukhriju kan moy genné al hayaji dund min al mayyit ci haji de ki genné ganar gi ci nen bi kan la ak ki genné nen bi ci gënaar gi kan la way yukhriju yalla moy genné al mayyita aji de min al hayy ci aji dund ko kan la waman yudabbiru kan moy dogal al amr mbir mune la yi yeb soko laaje nit fu ken nekut lu mu gatt gattam xel fa sayaqulun danañ wax ni allah yalla qul kon nay ay ngelen wax len ne kon afala tatqun lutax du ngeen ragal kokule fa zalikum kokle sen allah moy yalla koku nak rabbukum moy sen borom al haqq moy deug fekke la lay deug nak tiaxana ci def fa ma za ba'd al haqq lan mo ñew gënaaw deug ila dalal lu may reer fa na tusrafun ana fan defi soppi len gënaaw bu ngeen degge liati kazalika nak nonu haqqat la e kalimatu rabbika baati sa borom ala ladina ci ñinga xamne fasaqu genn nañu top innahum ñom la yu'minuna gëmtuñu benen ngok benen discussion buy saxal dekki ak di wonene yalla amut bokale mune qul wahal hal min shurakaikum ndax nek na ci sen bokale yi man yabdaw kuy sos al khalq bindik bindif ana kan moy sos matière première amut ki ci laboratoire bek chirurgien bek borom xam xam bu reuy bek compose rek lay def waye matière première bi ana kan moko sak suma yu'iduhu bu ko nexe mu jele ko fi dello ko qul wahal ni allah yalla de yabdaw mom moy sos al khalq ak bind yalla rek moy créer ñi ci def dañuy composer suma yu'iduhu top yalla mo koy dello fanat fakuna
ana fande fi soppileen ba ngeen di mën a jaamu keneen qul wa hal hal min shurakaikum ndax nekk na ci seen bokkaale yi man yaa di kuy juble ilal xaqi jëm ci lislaam ak dëgg qul wa hal ne allahu yàlla de yaa di mooy juble ila xaqi ci dëgg afa man yaa di ndax kuy juble ilal xaqi jëm ci dëgg aaqu moo gën a eñ an yutabaaba toppeef ko aman la yaa di wala koo xam ne du juble illa an yuhda lu may moom sax dañ koy jubal fa maa lakum loog yéen kayfa taxkumuun ni ngeen di àttee moo dëng wa maa yattabic du topp ak taraw ngeen jëbëri seen ila dannan lu may njoorta inna danna naka njoorta nag laa yuxni du jëriñ min al xaq ci dëgg seen tës inna laa yàlla alimun aji xam la bi maa yafaaluun ci la danañu def ko bàyyi na loolu ma ngi ñëw ci alquran di wanee ne mujiza la juróomi mbir lay la lay wan foofu bu njëkk bi mooy alquran jii kenn duudalu ko yàlla moo ko waxal boppam bu ñaareel bi mooy alquran bii day dëggal alquran yi ko jiitu woon di leen contrôlé itam fu ñu jum mu teggi ñetteel bi alquran bii bu ñu teqale la boo xam ne rabbaani la ñeenteel ba mooy alquran bii sikk nekkut ci kon juróomeel ba mooy natija bi résultat bi mooy kon waxu yàlla la ma ngi jógee ci yàlla loolu lay wax ne wa maa kaana yellut nekkut haadal quran bi la alquran an yuftara dee fi duudal ko nekkul mukk iftara min dooni laa ci ku dul yàlla walakin waaye tasdiq allazi day dëggal li nga xam ne bayna yedd yi moo ko jiitu woon ci téere wa tafsil alkitab ak teqaleg téere bi laa rey ba dee sikki fii di nekk ci moom ne kon min rabbil alamin ma ngi bàyyi ko ci borom mbinde fi am yaquluun wala dañuy wax naan iftaraahu duudal na ko yenent bi moo duudal yàlla waaye yàlla waxu ko xul waxal ne yéeni def leen noonu boog faatoo indi leen bi suuratin ci saar mislihi wu mel ni wii wadacu woo leen man istataatum ku ngeen man min dooni laay ku dul yàlla in kuntum dem nekk ngeen saadiqina di way dëggu ball fi nekk kaddabo weddi nañ bi maa lam yuxitu lu ñu léemut bi ilmi ci xam-xamam looloo bari nag di weddi loo xam ne da nga ci xamul dara wala maa yaatiim dikkalul leen taawilo am piréem kazalika naka noonu kaddaba la weddee la jëne ni nga xam ne min qablim ñu leen jiitu woon fandur seetal kayfa kaana naka lay nekkee aaqibatu daalimin muj ak ñi nga xam ne ñooy tooñ wa minhum nekk na ci ñoom loolu lan mooy position yéeféer yi ci alquran ak yonente bi mu loolu lay wax ne wa minhum nekk na ci ñoom man yuminu kuy gëm bii ci alquran wa minhum nekk na ci ñoom it man laa yuminu ku dut gëm bii ci alquran wa rabbuka sa borom aalamu moo xam bil mufsidin ci way yàq ya wayin kaddabuuka ndem weddi nañ la faqul waxal ne lii ñeel na ma amali sama jëf wala kum ñeel na leen amalukum seen jëf antum yéen bari woon a way dañ ngeen mi maa amalu ci la dinaa def ko waanaa ma nit bari wu naa ji dañ la mi maa taamalu na ci la da ngeen def ko wa minum nekk na ci ñoom ma ne yastamicuuna kuy déglu ilayka jëm ci yow li ngay jàng afa anta ndax yow nag déglu nañ la te dégguñ la ndax yow nag tusmicu yaa mën a déggal summa ab tëx walaw kaanu laa yaaqiloon donte amuñuy xelit wa minum nekk na ci ñoom man yanduru kuy xool ilayka jëm ci yow te gisul la afa anta ndax yow nag tahdi yaa mën a jubal alium yasel maxa bola topput walaw kaanu donte nekku na laa yabsuna duñ gis inna laa naka yàlla laa yadlimu du tooñ naasa nit ñu seen dara walakin waaye anaasa nit ñu yadlimoo na ñooy tooñ anfusahum seen bopp ci weddige kon nag wa yowma yaxsuruhum fàttalikul bés ba yàlla dana fanga ñëpp ci benn dingire ñu daje domaadama yi kerog boo seetloo adina kaan lam yalbasu mu ngi mel ni ma suñ cee sax ila saatan lu may benni waxtu mine naari ci bëccëg yataarafo nañuy xàmme wante ku nekk naan diwa ngi bàyynoom seen diggante ñu ngi naan xat xasara perte na la jëne ñi nga xam ne kadda boo weddi woon nañ bi liqaayi laay dajeg yàlla wa maa kaanu muhtadin ñooñu day jubuñu woon ba tey ma ngi wax nag mushrikoona yi ñetti dëggam yi mu ne fa imma wa imma nuriyannaka ndem woon nañ la baad allazi lenn li nga xam ne naiduhum noo leen ko dëgal aw na tawafayannaka wala ñu faat la yow yonente bi li may tëkkoo yéefar yi bu fekkee gis nañ ko balaa nga fay jógee baax na buñ ko gisul itam baal rek fa marjiuhum seen delluwaay ilay naa jëm na ci ñun suma allahu yàlla shahidun mooy seede ala maa ci li nga xam ne yafaaluun danañu def ko wali kulli ummatin ñeel na bépp xeet rasulun benn yonente fa ida jaa bu dikkee nag rasulun benn yéni seen yonente ba te buy ñëw day indib téere xudiya atteef bàyynoom seen diggante bil xist ci maando waxum ñoom laa yodula mën a defu tooñ leen wa yaquluuna ñi ngi naan mata haasal waadu ana kañ la bile dëal in kuntum ndem nekk ngeen saadiqin di way dëggu xul waxal ne laa am liku man day du ma moom li naf si ñeel sama bopp daran genn lor man yonente bi wala nafan yorewu ma njëriñ it illa masha allah danaa lu neex yàlla li kulli umati ñeel na bépp xeet ajalun ab dik fa isa jaa bu dikkee ajaloom seen dik laa yastaxiroon duñu ko manqué saatan benni waxtu wala yastaqdimoon duñ ko jiitu it xul waxal ne araytukum ndax du ngeen ma wan
moy du ngeen ma solo in ataakum bu dikkelilen azabuhu mbugalam yalla bayatan ci guddii bu ñepp ne la wéré ken yewuhul ana fan ngeen koy tawate aw na aran wala beccëk rek mu leer nañ ñepp de ndor bu kérogé fu ngeen jëm ma da yastaajilu lan lay yakamti minu ci mbugal ma al mujrimon def ko ci bakari asum la fofu iza ma waqa'a bu tabbe mbugal ma nak buñ toge badde am badde ki am nak amantum ngeen di dora gem bi ci lolu ala ana legi wala waqad kuntum te nekkon ngeen tastaajilon dan yakamti bi ci lolu duud yakamti yakamti waya yakamti weddi la won su matila top waxe li le jeene ñeel ñi nga xamne da la mo togn nañ zuqo muslim adab al khuldi mbugalam belmi haltu jezawna ndax defna faylen illa ma kuntum lumay lu ngeen nekkon taxi bona di fagu ko waya tan bi wonaka ñi ngi sakku ci yow ay solo nan waw yenente bi ahq ndax deug la huwa yawm al qiyam mile qul waxal ni i waw wa rabbi genna ci sama borom innahu naka bes penc la haqun deug la wa ma antum deen bi mu'jizina ngeen di way raw yalla walaw an likulli nafsin donte naka ñeel na bepp bakan dalamat bu togn ma fil ardi li nek ci suuf laftadat kon mu joto bi ci mom wasaru neub nañ na damat reccu ga lama raw bañu gisee la azab mbugal ma wa qudiyati baynum sen digeenti bil qisti ci mando wa hum ñom la yadul mon defu togn len ala deug inna lillahi nak ñel na yalla ma fis samawati li nek ci asman wala deksu ala wa wey inna wa'dallahi nak del yalla kat haqun deug la walakin way akturum li gëna bari ci ñom la yalla mon xamuñu wa yalla yuhyi moy dundal wa yumitu yalla moy ray wa ilay jëm ci na ci yalla turjauna la defi delo len ya ayyuhan nas ey yen nit ñi qad jaatkum dikal na len maw'izatun ak war min rabbikum mu baye ko ci sen borom wa shifaa'un ak safara lima fi sudur nek ci den yi te moy xol yi mu di alquran day safara sikka ak reer bi nek ci xol wa hudan jubla wa rahma yermani la lil mu'minina ñeel julit ñi qul waxal ne bi fadlillahi ci ngeenel yalla lolu wa bi rahmatihi ak yermande wa bi zalika ci lolu falyafrahu nañuy bekk ci lolu huwa lolu khairun mo gën bima yajmauna ci lepp lo xamne danañ ko boole fi alquran bi waru ci mo gën lepp lu ñuy am fi qul waxal ne araytum mo ndax du ngeen ma solo ma anzalallahu la wacce nako yalla lakum ñeel leen min rizqin ci wërseuk fa ja'altum ngeen def minu ci wërseuk yi haraman ay bidabu haram wa halalan ak lu dagan qul waxal ne allah ndax yalla azina mo digal lakum ñeel leen am tafturuna wala ngeen di dudal rek ala lay war yalla wama dannu alladina lan moy ndortal ñi nga xamne yefturuna ñoy dudal ala lay waral yalla al kadibayn yawm al qiyamah lan lañ yaakar yaakar dañuy dudal yalla ba de rek demal jann de wallahi inna la yalla de xamnañ ne la zu fadlin borom nga neel la mom ala nasi ci nit ñi walakin way ak turum li gëna bari ci ñom la yashkurun duñu sant yalla wama takunu fi sha'nin lolu moy riqabatullahi ak ihatatuhu bi kulli shay yalla moy raqib lu nek mang koy fuglu yalla lem na lu nek dara reeru ko mata mu ne wama takunu do nek fi sha'nin ci men mbir wama tatlu do jang minu ci mom min qur'anin ci alquran wala ta'lamuna du ngeen du tamalon du ngeen jef min amalin ben liggey illa kunna lumay ñun yalla ñu nek shuhuran di way fekke alaykum ci yeen nekko di jang lumay fekke nako nekko ci men mbir lumay man yalla ma nga fa istufiduna tay duma bayyi ba ngeen dem ñu ay malaaka di ko bind di ma ko netti waye ma nga fa istufiduna waxtu ngeen di bëbb fi ci mbir momu wama yasubu du faddu an rabbika ci sa borom misqala daratin kembe zarra fil ardi ci suuf wala fi samai du tagen ci asman wala asghara du tagen lu gëna tuti min zalika ci zarra wala akbar du tagen lu gëna mag illa fi kitabin loy mu nek ci téré ba mu benen gudaaji bir kon nak ana kan moy wali yu yalla ndax moy kuy ki nawam wala moy ki dem arasam ki dem ci asman sam ki yori lafam wala deet burni ala wawi inna awliya allah naka wali yalla la khawfun deen ay ragal alim di nek ci ñom bu ñuy dé wala um deen ñom yaxsuna na ñuy tiit ñu ne moy ñan mu ne mo leesine ñi nga xamne rek amono gem nañ wa kanu te ñu nekit yettaquna di ragal yalla ñoy waliyu lawum ñaan na len al bushra mbek fi la dunya ci adina wa fil akhirati ak al akhirah te wax joju yalla neena wax nako ba sotal duma ci delu gënal la tabdila det ak soppi li kalimat la ci waxu yalla zalika lolu wa mom al fawzu modik taxe alazimu gudaaji mag kon nak teranga yeb mang ci loxal yalla kuku bëgg na nga daw jëm ci yalla wala ahzunuka kon buti lola qawlum sen wax ndax inal izzata naka teranga jami'an lepp lillahi ñeel na yalla wa yalla sami'u maaji deg al alim maaji xam ala wa wey inna lillahi naka ñeel na yalla man fi samawati ñepp ñu nekk ci asman fi
yalla mo len mom waman fil ardi ak ñi ci suuf wama yattabi'u du top la jeen ñi nga xamne yad'una dinañu jaamu min dunillahi ci luddul yalla shurakaay bokale in yattabi'una den ñi top ila danna lu moy ndort seen xerem bi sax woru len moy yalla waynum den ñom ila yakhrusuna lu moy ñuy natale ak demale fekle huwa yalla alazi moy bur bi nga xamne jaala defna lakum ñel len layla guddii li teskuno ngeen di dal ak noppulu fi ci guddii wanaara mu def becc mufsiran mu yaaji leer inna fi zalik naka ji nek li ci lolu laayatin kawteef li qawmin ñal nit ñoo xamne yasmauna dañu degg ko qalu ñi nga naan ñom ñi sakkal yalla bokale ñi ne yitakhadhu japp ne yalla wala den dom subhanahu sel ñel nako huwa yalla kay alghani mu yaaji deelu ci dom law ñel nako ci momel ma fi samawati lepp li nek ci asman wa ma fil ardi ak li nek ci suuf in indakum de di nek ci yeen min sultanin ben lay bi haza ci li ngeen yalla amna dom amulen ci wulay ataquluna ndax da ngeen di wax ala lahi waral yalla mala ta'lamuna lo xamne xamulen ko qul waxal ne in lajina nak ñi nga xamne yafturuna dinañu dudal ala lahi waral yalla al kadhiba inar ñoñu la yafihuna duñu taximuk ak fuñu meuna joge mata'un dinañ len baye nak ñu xewal len fi dunya ci adina summa marji'um sen delu way ilayna jëm na ci ñun yalla summa nuziqum ñu mosal len al azabum bugal al shadida mudaji metti bima kanu ci liñ nekkon yek furuna di weddiko amna shaytan jëm sala rahman rahim mu ngi delu ci qissatu nuh alayhi salatu wassalam ak nitam nya qissala bu dawe won nañu netliko mune watlu jangal alim ci ñom naba nuhin solay nuh salab nuh na nga ko netli nit ñi iz qala bu mu waxe li qawmihi ñeal nitam ñene ya qawmi yen sama nit in kana bu nekke kabura di reey alaykum ci yen maqami sama maqama ak daraja bima yalla jox tangen añane ma bu weddima wa tadhkiri at qamle gima len di qamal war gima len di war bi ayati lahi ci alquran yalla su fekke lolu mo reey ci yeen be ngeen ne yello wumako ba tax ngeen weddima man de fatawakkaltu sukandikuna ala lahi ci yalla yenin nak fajmi'u bulen nexe ngeen bolé amrakum sen pexé wa shurakaakum ak sen yalla suma la yakun bum nek mukk nak amrukum sen mbiram pexé momu ghummatan di ak nebbu alaykum ci yeen bul bum nebbu itam bu ngeen yebo ngeen fexel ma suma qadu ngeen daldi jublu ci jeexal sama mbir ilay ci man wala tanzuruni bu len ma muñal fayin tawalaytum su ngeen deddo ba baña top limay wote man de fama saltukum sama badde ci kaw ndax man musuma wax ne nañ ma defal nangam ci top gi ngeen may top ñu jëm ci yalla man de fama saltukum musuma laaj len min ajrin ben yool wala genni pay ina ajriye de sama pay illa ala llahi lumay mu war yalla wa umirtu digalef nama ana kona may nek min al muslimin ci ñu amatu jëm ci yalla bam waxe lolu fakadabuhu ñom ñu weddiko fanajaynahu musal nañu nuh wa man ma'ahu ñi and ak ñom fil fulki ci gal ga wa ja'alnahum ñu mujjel leen khalaifa ñu di way wutu wa aghraqna ñu labal la dina ñinga xamne kaddabo weddi nañu bi ayatna ci suñu alquran fanduru setal nak kayfa kana nak la nekké aqibatul mundirin mu jek ñinga xamne dañ leen di waar te ñu baña waru fan lañuy mujj suma ba'asna ñu yonni min ba'dihi gannaaw nuh rusulan ayyuninta ila qawmihim jëm ci seen nit ña fa jaawum ñu dikkel leen bil bayyinati ci lay yu weex fama kanu nekkuñ nak li yu'minu di gem bima kadabo ci li ñu weddi bi ci lalu min qablu ci jek kadalika nak nonu natba'u lañuy kasté ak linkañ ala qulubil mu'tadina ci xol yi nga xamne dañuy jeggi dayo di togn gannaaw ga musa ñew netti li won nan ko suma ba'asna ñu yenn min ba'dihim
Musa ak Harun ila Fir'auna wa malaye ak mbolom ma bi ayatina ñu jox leen suñu kawte fastakbaru ñu reey wa kanu ñu nek qawman diw nit mujrimin ñi di way def bakkar fala ma jaawum ba dikele leen al haqu deug min indina mu baye ko fa ñun qalo ñu ne in hada nak ki il nak li la sahrun jabar la rek mu benen gudaaji bir qala wax Musa ni ataqulun ndax da ngeen di wax il haq ci deug la ma jaakum bu len dikele nga sahru ndax jabar la haza deug gi wala yablahu du texe asahiru no way jabar ya qalo ñu ne ajitana ndax dikel nga ñu li talvitana ndax nga walbatiñu amma wajanna ci liñu fekkon alay ci topam abana suñu baye watakuna tay nek la kuma ñeel len al kibriya ak reey reeylu filar di ci suuf wa ma nanu den ñun la kuma ñeel len bi mu'minina ñi di way gem wa qala wax firawna ni itoni indi len ma bi kulli sa'irin bepp jabar kat alimin ko xamne ay xam la mu jabar fala ma jaaba dikke asaratu jabar kat ya qala wax lahum ñeelen musa ne alqu sanni len ma antum la yen mulquna way sanni ngeen ko fala ma alqaw bañu sanni qala wax musa ma jitum lu ngeen indi bi ci lolu sera ak jabar inna la yalla sayubtuluhu aji yaqlamuko inna la nak yalla la yuslihu du yewenal amal al mufsidin jeffi ñi nga xamne ñoy yaq wa yuhiqu dana ay lahu yalla al haqq deug ga dana ko eyal bi kalimati ci kat na maki batam walaw kariya donte bañon nak al mujrimun def kati bakariya fama amana gamul li musa illa duriyatan lumay ay ndaw rek ay xalel ay seut ki dom min qawmi ci nitam nya ala khawfin ñoña sax bañuy gem ñanga nek ci ay ragal min firawna wa malay ak mbolom an yaftinahum bañ mu final len wa inna firawna la alin aji kawela filar di ci suuf inna wa firawna la min al musrifin bok na ci way yaqi wa qala musa ne ya qawmi yen aw nit sama in kuntum dem nek ngeen amantum gem ngeen billahi ci yalla fa alay ci yalla tawakkalu sukandiku len in kuntum dem nek ngeen muslimina di way umatu fa qalu ñinga nan ala lahi ci yalla tawakkalna lañu sukandiku rabbana yalla la tajalna yalla mbul def ñu finatan ñi finna lil qawmi ñeel nit ñi adalimina ñi di way togn wa najjina ya nang musal ñu bi rahmatika ci sa yermande min al qawmi ci ñal kafirin ñi di way weddi wa wahina ñi wahyu ila musa wa akhi ak mbokam ñu ne ant ba wa na ngeen wacce li qawmikuma sen nit ñi bi misra bu yotan ay nek